alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. abonné leen ci seen chaîne MALBN bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi. wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yu tedd yi toog fii ci ron mbaar mi, monsieur le maire Serigne Mboup, monsieur le maire Habib Niass Taïba Niassène, sang yu tedd yi toog fii yëpp ñu ngi leen di nuyu. ñu ngi ñaan yàlla di ñu dajale fii yëpp ci yiw ak mbaax, yal nañu ko yàlla bindal. bala ñoo jógee ci jotaay bi yal nañu ko yàlla bindal te yal nañu ko yàlla woon itam. ñu wax naa démb ci jumaa ji ma nañ ndokkeel suñu bopp, dëgg-dëgg nañ ndokkeelal suñu bopp beneen yoon, ndax kéemalu yàlla yi nga xam ne mi ngi wàcc ci zahir ak ci baatin bëri dëgg-dëgg loolu ku ko yàlla may war nga koo yëg, te boo ko yëgee itam war nga ndokkeel sa bopp, waaye itam war nga sant yàlla mi la ko may. ndax barki démb ñu ngi daje ci alxuraan, barkati démb ñu ngi daje ci ay zikkar, tey jii itam ñu ngi nii yàlla dajalewaat ñu ci zikkar. su ko defee li ñu yàlla may yépp mooy ne nañ ko ñaan, nañ ñaan yàlla barke alxuraan yépp yal na ko yàlla wàcce ci ñun. nañ ñaan yàlla yëkkatiku alxuraan yëpp yal nañu ko yàlla yëkkati. nañ ñaan yàlla barke sikar bi ñuy def li ci nekk ci ay mboot yëpp yal nañu ko yàlla may te yal nañu ko yàlla yëkkati. ñu ngi ñaan yàlla yal nañu yàlla wattu ci ni nga xam ne ni la yàlla boole suñuy xol ak suñuy itte ñu daje ci ron mbaar mi, yal nañu ko yàlla dëggalal mu daj mboolem Sénégalais ñu yëg ne ñoo moom seen bopp, ñoo moom seen réew, waruñ ko yàq. te Sénégal ku ko yàq di nga am bàkkaat bu rëy, ndax Sénégal bu rëy ñun ñoo xamul darajaay Sénégal, waaye Sénégal rëy ndax boo xamee, xam ngeen yéen ñëpp sax ñi fi yàlla jaarale ci ay nit yu baax ñu xam leen, ak ñi fi yàlla jaarale ñu baax ñoo xam ne itam xamuñ leen ci darajaay minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. am na ñoo xam ne xam ngeen leen feeñ nañ lool, waaye itam am na ñu mel ni ñoom kenn xamu leen parce que yàlla nëbb na leen. ñoom ñëpp jaar nañ Sénégal, bàyyi nañ fi seen i mbóot, bàyyi nañ fi seen i ñaan, bàyyi nañ fi seen i yitte yooyu ñu fi bàyyi moo indi jotaay bi tey. te buñ ko waxaat nañ ko defal suba itam ñëpp ñëwaat, ndax ñun ñëpp ñoo bokk benn itte. dañoo bëgg a yëkkatiku yow yàlla, dañoo bëgg a dolleeku yow yàlla, dañoo bëgg a dëgër yow yàlla, te loolu yëpp amuñ ko, yow yaa ko am. te wax ngeen ne taxaw leen ci sama buntu ñaan may leen. ñu ngi lay ñaan yow yàlla, yal na ñu sàmm, yal na ñu sàmmal suñu réew, yal na ñu sàmmal suñu njiiti politique, yal na ñu sàmmal suñu njiiti ay diine, yal na ñu sàmmal suñu Sénégal ba nga xam ne ni ko ñi fi jiitoon bëggee woon ko ci yiw ak kawe ak mbaax lépp yow yàlla yal nañu ko sotti. amuñ dara luñ lay defal yow yàlla pour di la laaj, waaye yow kenn yaa baax, yaay maye. ku la ñaan ak ku la ñaanul yëpp yaa koy maye, ku baax ak ku bon yëpp bu la ñaanee nga may ko, parce que yaa wax ne ud'uuni astajib lakum, te Iblis woo na la te uyu nga ko. bon nag ku dul Iblis mën nga ko uyu itam. bon yow yàlla yal na ñu uyu, yal na ñu uyu ci suñu jotaay yi, yal na ñu uti ci jotaay yi alxuraan bi, yal na ñu uyu ci jotaay yi sikkar bi, yal na ñu uyu ci jotaay yu yëgante bii ñu yëgante ñun ñëpp. ba bi xew di xewee kuñ ko yëgal rek nga bëgg fee toog, nga bëgg ko fekkee, yëpp ay ngëneelu yàlla la, ay wërsëgu yàlla la. yal nañu ko yàlla gën a dëgëral, yal nañu yàlla yokku te taxawuñu te barkeel ñu, barkeel suñ njaboot, barkeel suñu réew, barkeel suñ njiiti politique yi, teg leen ci yoon woo xam ne moo dëppook Sénégal, moo dëppook Sénégalais yi. mooy ne Sénégalais dafa bëgg a dooleeku ci lu nekk, dafa bëgg a dooleeku ci zahir, dafa bëgg a dooleeku ci baatin, dafa bëgg a dooleeku ci am-am, dafa bëgg a dooleeku ci xam-xam,
te loolu yëpp itam seen itte ñu ngi ko ci def seen kemb kattan waaye itam des na ñun ak suñ gouvernement ñun ñëpp ñu ànd di ut loolu pour Sénégal bu boobaa dina gën a yomb yal na yàlla xiir suñ gouvernement ci loolu moo ànd ak peuple am ñoom ñëpp ñu ànd ut taxaw ci kanam yàlla ñaan ko boobaa yàlla amul sikk ne dinañu may ndax su fekkee ànd nañoo suñuy kilifa ci kanam yàlla jiital leen ci kanam yàlla te kilifa yi du kilifay diine yi rek mooy kilifa yi nga xam ne yàlla def na leen kilifa def na leen kilifaay àddina def na leen kilifa ñu may leen ay ndomboy tànk ay kilifa lañ te yàlla wax na ne nañ leen topp atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum wa ulul amri di la borom xam-xam yi wax nañ ci coow ki kan mooy ulul amri waaye ci àddina bii ñu mën a gis ñoom rek dañu gis ne ñooy ulul amri waaye ñoom tamit am na ñoo xam ne ñoom lañu war a déglu mooy dañuy déglu sëriñ si ak borom xam-xam yi ndax ñu mën leen a teg ci yoon boo xam ne moo dëppoo bëgg a dimbale nit pour mu dooleeku bëgg a jox nit àqam pour mu mën a am fit mën a am ñeme mën a taxaw ci kanam àddinaam laaj ut li mu war a ut ci façon boo xam ne du ci déng parce que utul rek lu dul dafa bugg a dooleeku dafa bugg a yëkkatiku dafa bugg a xam dafa bugg a am dafa bugg a yar njabootam dafa bugg a gis réewam mu dal dafa bugg gis réewam mu am jàmm loolu Sénégal bu nekk moom nga bëgg pour Sénégal ñu ngi ñaan yàlla na yàlla jubal Sénégal yëpp teg ñu si yoon boo xam ne ñun ñëpp suñu xol dina ci dëppoo ne lii la yal na ñu yàlla defal loolu ci Sénégal. gannaaw loolu ñu gërëm Cheikh Hussein ci sunna bi nga xam ne am na ku ko wax sànq man sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyamati te sunna bi du Ousseynou moo ko samp waaye dafa topp ndigal continuer ko ki ko samp mooy Cheikh Ibrahima parce que moo ko wax ni sikkaral donc bon moo ko samp ba mu ko waxee sikkaral nit ñi seen dégguwaay yi dafa yaatu waaye nit ñi itam seen dégguwaay dafa xat gannaaw Cheikh Ibrahima sant na ko sikkaral bon dootu noppee dafay sikkar rek waxtu wu am moyen pour dajale nit ñi ñu sikkar dana ñëw dajale sikkar ndax déggee na ndigal bi nga xam ne ñoo ne Cheikh Ibrahima ne ko sikkaral kaay sikkaral ma sikkaral jeex na ndigal boobu dootu yeex waxtu wu nekk rek da nga ciy ànd continuer ko di ko def. sikkar boobu li ci nekk ci ay ngëneel ci zikrullahi ndax amul dara lu gën a kawe yàlla wax na ne tudd ma tudd la uskuruni askurkum washkuru li wala takfurun ñun xam nañ ni ñuy tuddee yàlla waaye yàlla moom ni ñuy tuddee ñun xamuñ ko te wax nañu nag ne bu ngeen ma tuddee ma tudd leen tudd yàlla boobu mu ñuy tudd mooy waxtu wu nekk bokk na ci ni ñu ko mën a firee waxtu wu nekk mu ñuy gën a bëggloo ci suñu xol bëgg yàlla waxtu wu nekk mu ñuy gën a bëggloo ci suñu xol bëgg yonent yàlla Muhammad waxtu wu nekk mu ñuy bëggloo ci suñu xol rafetal suñuy jikko rafetal suñu àndandoo ak mbooleem ñi nga xam ne yàlla bind na leen ci kaw àddina bi bil ihsaan defee ko rafetal defee ko taaral jëmee ko ci mbooleem mbindeef yi nga xam ne yàlla bind na leen nga xam ne mooy darajatu al islam al axir al islam wal imaanu wal ihsaan boo xasee àgg ci ihsaan nag moom dëgg ci darajaay ihsaan amul benn sikk ne sa xel dootu xelaat jëmee ci nit lu ñaaw sa xel dootu xelaat bëggal nit lu ñaaw sa xel dootu xelaat bëgg ne kii moo tax mënuma àgg fi ma jëm yooyu yëpp dootu ko gisati parce que àgg nga ci ne an al muhsina wahdahu huwa allahu tabaraka wa taala walladina ahsanu walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna allaha la maa al muhsinin bon al ihsan mooy daraja bi nga xam ne mooy raaya bi nga xam ne bu ci nit àggee àgg na ci civilisation li ñuy tuddee civilisation àgg na ca parce que civilisé nga doo tooñ civilisé nga sa làmmiñ wax bu ñaaw du ci jógee civilisé nga doo def loo xam ne sa yoon nekku ci civilisé nga doo indi loo xam ne dafay indil nit ñi fitna civilisé nga civilisation boobu tubaab yi dañuy wax ne am nañ civilisation mais amuñ civilisation ñun waa alxuraan ñoo am civilisation parce que ñun waa alxuraan ñoo amee njàngaleem yàlla amee njàngaleem yonent yàlla Muhammad
maa ngi dégg benn waaye mu ne tubaab yi bu ñu amee gan fekk ñu añ dañ naan ko toogal xaar yi toogal xaar yi bañ pare suñu añ bi boo ñëwee ci lislaam lim la wax mu wax la ne akrim dayfak man laa yukrimu dayfahu fa laysa minna seetal loolu seetal lu kawe loolu sa gan ñëw yonent ne teral ko boo ko teralut boo ko doo ci man civilisation boobu ñoom dañ ko am fi ñu ko yëre parce que teral da ngay teral gan teraloo ko pour kontaan loo ko mais da nga koy teral parce que yonent moo la sant nga def ko bu ko defee yonent nga am ci ne yonent sant na ma def naa ko nga am ci itam ne teral nga nit koo xam ne moom tamit cantam ci yow dootu dagg ba fa addina dem loolu mooy civilisation boobu nekkul ci tubaab yi civilisation muñ nangu dogal yàlla yi civilisation boobu nekkul ci tubaab yi moo tax dañuy yomba xaru dañuy romb arrêt seen bopp bon nag civilisation mënta ballee fudut ci alxuraan mënta màggee fudut ci alxuraan munul defar nit lu dul civilisation alxuraan moo mën a defal nit parce que moo ko mën a defal mu xam ne am na borom boo xam ne wa huwa ma'akum aynama kuntum lu ngeen mën ci def lu mu tuuti lu mu rëy maa ngi ànd ak yéen te bés gi ñëw ku nekk dina gis liñ defoon yal na fekk bés ba ñuy taseeg moom mu nekk bés boo xam ne bésu ñoo ngi ñaan yàlla ci mbooloo mi daje fii ci seeni daraja ñoom ñëpp ci seeni maqaama ci seen yëkkatiku ci seen mbaax parce que boo bëggee gis dëgg-dëgg al iman nan lañ koy firee nan lañ koy firee ci dund mooy lii mooy mbokk yëpp daje nañ fillah te yàlla moo leen dajale leneen dajalewu leen nañ dem uti àddina nañ dem uti nangam dañu daje fillah ñooñu ñooy awliyaullahi tabaraka wa taala ndax yaa tawallawillaha wa tawallahumullah loolu la waaye bañ a nekk ci nga xam ne laa takunu kalladina nasullaha fa ansaahum anfusahum xam nga nit bu sànnee boppam rek yàlla mu ci moom sax demal defal loo bëgg bu ko defee nag nit ñaa ngi réer foog ne civilisation la mais dañoo réer yàlla moo leen sànni wala takunu kalladina nasullaha fa ansaahum anfusahum jeex na dootuñ xalaati nit dootuñ jëfi nit dootuñ bëggati loo xam ne moom la nit di bëgg loolu nag dafa am ay école yoo xam ne ñu ngi ci àddina bi école Iblis mi ngi ci àddina bi te mu ngi am ay professeur am école Dajjal mi ngi ci àddina bi te dafa am ay professeur am professeur yi ci nekk di jàngale mooy le laïc le démocrate ñooñu ñëpp boo demee ñëpp ci école Iblis lañ nekk di jàngale parce que li nga xam ne mooy nature nit mooy nekkinu nit mooy nekkinu l'islam mooy nekk di jikko yu kawe yooyu la ñuy wax ne du am ku la wax ne laïcité tàggale diine ak état la daf lay nax waxu la loolu mooy tàmbali mbaay bi mais li mooy mooy tàggale nit ak jikko yu baax tàggale nit ak bëgg a kawe tàggale nit ci def lu baax loo xam ne defoo ko lu dul ngir yàlla loolu mooy laïcité leneen li ñu ciy wax yëpp dañ koy wax rek pour dugal ci nit ñu simple ñi ñu naan laïcité la démocratie tout ça la yooyu yëpp mooy vocabulaire école Iblis mooy vocabulaire école Dajjal bu ko defee moom la ñuy tase te ñu ngi am kattan boo xam ne ak kattanu alal yëpp a ngi ci seen loxo kattanu xalaat yëpp a ngi ci seen loxo benn tubaab ñëw na laaj ma benn bés sa kër ga ne waa yéen jullit ñi lu tax ngeen bëri histoire ma ne ko non ñun bëri ñu histoire ñun amuñu histoire parce que histoire bi ngeen taal ci àddina bi mënuñoo taal histoire ci àddina bi parce que amuñ luñ ko taalee mais histoire li àddina bi ci yim taxaw lan la mu ngi taxaw ci alal yéen a ko am mu ngi taxaw ci xam-xam yéen a ko am mi ngi taxaw ci technologie yéen a ko am bon lu xew ci àddina bi yéen a am arme yi aussi donc bon lu xew ci àddina bi ci yéen la bàyyi ko du ñun waaye nag da ngeen a am loolu yëpp nag bugg leen a bàyyi nii ñu nekk ci jàmm lañ am ngeen ñëw bugg koo nangu bëgg a nangu pétrole nit ñi bëgg a nangu gaz yi nit ñi bëgg a nangu urus nit ñi dundee ko yéen kenn am na ñoo xam ne duñ nangu loolu boo leen ko defee dañuy bañ buñ bañee nga naan kii terroriste la kii nangam la fekk yow moom yaay terroriste
ndax yaa ñëw bëgg a nangu yëfam yaa ñëw bëgg a nangu alal yaa ñëw bëggoo ko bàyyi mu am jàmm bëggoo ko bàyyi mu am jàmm bëggoo ko bàyyi sax mu am jàmm ci réewam bëggoo ko bàyyi sax ci mu am jàmm samp gouvernement am ni mu ko bëggee waxtu wu nekk rek yéen a ngi dugal ay seytaan ci seen biir ñuy xuloo ko xëccoo ko nangam ak nangam xëccoo boo xam ne ñun amuñ ci benn intérêt peuple yi amuñ ci benn intérêt mais ñi si am intérêt yaa ngi ca gannaaw ñoo xam ne ñun gisuñ leen fooguñ leen bon yéenay terroriste yéen a jàngal nit ñi loo xam ne du xam-xam ba pare dugal seen bopp yi ne xam-xam la te du xam-xam xam-xam ci nit il faut nga xam ki nga xam ne moo bind nit ne la jaaral nii alaa yaalamu man xalaqa wa huwa latifu alxabiru kooku moo xam nit kooku moo mën a tëralal nit lu koy jëriñ fii ci àddinaam kooku moo mën a tëralal nit lu koy jëriñ ëllëg ci àllaaxira li muy tëralal nit fii ci àddinaam ngir mu jëriñoo ko mooy def ko tëralal ay jikko yu rafet yoo xam ne ci la nit war a jaaree pour àgg ci nit ki nga xam ne moom la yàlla wax ne wala qad karramnaa banii aadama wala qad karramnaa banii aadama wala qad karramnaa banii aadama yàlla wax na ko waaye doomu aadama yëpp xajuñ ci lu xat la ñu tuuti ñoo ci xaj te ñoo fay àgg mooy nit ñu tedd yi nga xam ne jógee nañ fii lu mat téeméeri at wala juróom fukki at tey ba tey lañ gën a teew ci nit ñi tey la leen nit ñi gën a bëgg tey la nit ñi gën a yaakaar ci ñoom di ñaan yàlla yow yàlla maa ngi lay ñaan ci barke diw moomu kan la mooy diw moomu nga xam ne àgg na ci darajaay wala qad karramnaa banii aadama wala qad karramnaa banii aadama boo ci àggee mooy nit am na ay façon yoo xam ne façon yu métti la takkoog moom façon mu bakkan la amaaratun bis-suu façon mu bëgg bànneex mi ngi ci nit façon mu añaan mi ngi ci nit façon mu rëy mi ngi ci nit façon mu ngistal mi ngi ci nit façon mu def loo gëmut mi ngi ci nit yooyu yëpp a ngi ci nit su ko defee nag yooyu nekk ci nit yooyu yëpp moom la yàlla wax ne sempi ko benn par benn sempi ko benn par benn boo ko sempee benn par benn ba mu jeex mu ne la inna akramakum inda allahi atqaakum bon nag wala qad karramnaa banii aadama bala nga cee àgg foog nga àgg ci inna akramakum indallahi atqaakum wa taqwa mooy li ngeen xam rek bàyyi tere yàlla yi topp ay ndigleem ci leen nit di àggee ci taqwa boo àggee ci taqwa nag yaay nit kooku nga xam ne moom la yàlla di wax ne wala qad karramnaa banii aadama su ko defee ñoom nit ñooñu foo leen gis ci àddina bi nit yi teraanga rek lañ boo leen gisee seen jëmm seen wax seen soppandiku seen ilif seen jëflanteeg nit ñi yëpp da ngay gis ne nit ku tedd mooy jëflanteeg yow nit ku baax mooy jëflanteeg yow nit ku kawe mooy jëflanteeg yow nit ku mën a tabax mu jëm kanam mu jëm kaw mooy jëflanteeg yow du nit koo xam ne dafay xëccoog yow li nga am dafay fiiranteeg yow ci li nga ci li yàlla dogal la nga foog ne sa fiir boobu sa xëccoo boobu yëpp mën na laa may loo xam ne yàlla mayu la ko yàlla rek mooy maye moo tax yàlla mu ne jublu si leen ci man antumul fuqaraau ila allah wallahu huwa alganiyul hamid yàlla rek a am keneen amul kenn amul yàlla amul kenn amul ku dul yàlla yow yàlla moomu am ñu ngi nii say jaam yooyu amuñ dara waaye ñu ngi taxaw ci seroon di wax sa ndigal ud'uuni astajib lakum yàlla jotaay bi yëpp jotaay yu ñaan rek la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak yonent yëpp lu leen yàlla may bañ gënee ko nit ñëpp mooy ne yàlla daf leen a may gëm yàlla ak nangoo ñaan yàlla loolu rek leen may ad daawatu ñaan yàlla ak zikrullahi yonent yi loolu mooy seen bagage ci àddina ad daawatu wa zikru mooy seen ñaan ci mooy seen garaat yëpp ci àddina bi daawatu ak zikru ba léegi yàlla yëkkatiwu ko bàyyee na ko nit ñi pour ñu koy jëfandikoo waaye jëfandikoo ba nag foofu dina am ay complication nga am ay complication xam nga dem ba wéet ak yàlla naan ko yàlla may ma oto vraiment yàlla may ma kër yàlla may ma jabar yàlla may ma xaalis yàlla daf lay sib parce que yëpp may na la ko ba pare waaye mi ngi doon demal nga jël ko rek waaye booy dem nag bay wéet ak yàlla di ñaan yàlla dëgg-dëgg am na lu gën a rëy loo xam ne moom ngay ñaan yàlla dig nañu ne yawmal xiyaamati bu jotee yonente ne da ngeen gis yàlla comme ni ngeen di gisee weer wi
bu matee weer bu demee ba mat ni ngeen koy gisee mooy da ngay gisee noonu yàlla booy ñaanal yàlla bokk ci ñu koy gis foofa booy ñaan yàlla ñaanal yàlla yëkkati la ci yàlla may la ci yàlla doole la ci yàlla su ko defee boo àggee foofu da nga gis ne inna akramakum indallahi atqaakum mooy jawaabu wala qad karramna bani aadama atqaakum taqwa nag mooy jikko yu kawe yi nga xam ne ku la gis nga meloo ko rek ala fokk dina la bugg par force muy ku jub keeg ku juba dikeeg yépp buñ gisee nit koo xam ne taxoon na jikko yooyu nga xam ne mooy àggali nit ci darajaay inna akramakum indallahi atqaakum kooku mooy sangi nit ñi mooy sangi àddina bi moom la nit ñëpp di yaakaar moom la nit ñëpp di bëgg moom la nit ñëpp di tiitaroo toog naag moom waxtaan naag moom nangam naag moom parce que voilà foofu la ñu àgg parce que àgg nañ ci darajaay inna akramakum indallahi atqaakum dugg nañ ci biir wala qad karramna bani aadama su ko defee nag booy firee wala qad karramna bani aadama wa hamalnaahu fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati mooy oto yeeg kër yeeg nangam ak nangam laay ji romb na la xamatoo ko dootoo ci duggati da nga fiy nekk di xuloo di xëccoo di xeex yoo xam ne boo ci àggee da ngay rus man lii laa bëggoon a agsi gis nga ne agsi woo ci dara agsi woo ci loo xam ne mën na la jëriñ te liñ doon gént ne bu ma agsee dinaa ko def boo demee ci ngay gis ne moom ngay njëkkatale parce que ñi la yaakaar loolu demal def boo demee dañ naan la mi ngi nii de ko defee lay ci gannaaw lay ci gannaaw lay ci gannaaw lay ba bañ na la wala jeex na léegi demal noppal te loolu yëpp mi ngi ci nit ñi yàlla leen bindee noonu il faut nga nangu nit ñi ni leen yàlla bindee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci dundam natt bu nekk yàlla jaarale na ko ci ñu sotti ko mbalit fekk ko muy julli ñu sotti ko mbalit na mbalit gën a saltee sotti nañ ko narut naqarluwut waxut dara dafa noppi rek ni yàlla ngi gis doy na li yàlla di gis doy na doomam bu jigéen ñëw fekk ko sotti dóor ko yet saaga ko xas ko daal di jël bàyyi bi yóbbu ca kër gi waaye doomam bu jigéen yëfu jigéen rek la def yëfu mer tooñee sama bàyyi fayeeku na waaye fekk du loolu la muy doon mu ngay ñëw ca inna fataxna laka fatxan mubiina ñoo ko doon sotti yëpp mu mujj ñoom ñëpp ne leen man ana fiikum ñu ne ko axun karimun ibnu axin karim kooku ñu doon xas démb di ko sotti ci ay mbalit moo mujj taxaw ci seen biir man ana minkum axun karimun wabnu axin karimin lu ngeen yaakaar ne moom laa leen di def ñu ne ko anta axun karimun wabnu axin karim ibnu axin karim ak axun karim gannaaw wax nga ko karim rek bur xaalate ci moom safaanab karim il faut karim bi dina feeñ dina la ko woon mu woon leen ko ba ne leen azhabu antumu tulaqa waxut baal naa leen waxut jéggal naa leen waxut dara waxut leen sax laa tasriba lakum al yawma yaxfirullahu lakum waxu leen sax loolu parce que loolu yëpp mun naa am mu jam leen mu fàttaliku leen mooy antumu tulaqa dem leen kum neex nga gëm kum neex bul gëm waaye dem leen fi ne jeex na loolu ngeen doon def màkk yëpp di ko def ñu néew doole ñi loolu itam jeex na ci yoon boo xam ne du mooy bi ko France bu gël xam nga suñ ñàkk am gouvernement yu taxaw yëpp gouvernement bu taxaw rek manifeste na daanu du ñoom français yi ñoo ñu fexeel loolu parce que Sénégal bu amee taxawaay bi mu war a taxaw rek mooy ilif sous région bi yëpp ni mu ko ilifee ci diine dina ko fi ilifee ci politique France bëggut Sénégal am loolu moo tax complication yëpp France moo koy créer rek sant ko ay nit ñëw mbël fekk waxuñ dara seen bopp la ñuy gaañ moo tax yal nañu yàlla musal ci xayu France kuy coloniser nit France moo ci gën a bon ndax du bëgg nga dem du bëgg nga doyal du bëgg nga yëkkatiku du bëgg nga am dara Baye daana wax ne tubaab
moo lay jàngal te du bëgg nga xam na français moo lay jàngal te du bëgg nga xam te mooy dëgg fi mu ne wax nañu te mais bëgguñ ñu dem comme état bëgguñ ñu dem comme gouvernement bëgguñ ñu dem ak suñu tànk yu dëgër jëm ci kanam waxtu wu nekk rek ñu ngi créé yoo xam ne bu xewee rek mbala coow manifester tëgg ay tout ça là yooyu yëpp du ñoom vraiment dañuy exécuter la ñu xamul mais c'est la France parce que bëggul ñu taxaw bëggul ñu am gouvernement bu dëgër vous voyez bëggul ñu yëngatu ak suñu tànk ci kaw lu dëgër jëm ci avenir bi nga xam ne moom la yàlla préparé Sénégal te incha allah dina ci àgg incha allah dina ci àgg ci ndimbalu yàlla ci mbaaxu yàlla ci mbaaxu wàll yu tedd yi nga xam ne waxtu ñu ngi nekk ñu ngi daje ngir yàlla di ñaan ngir yàlla di sikkar di tudd yàlla loolu yàlla du ko neenal na allazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna allaha la ma'al muhsinin lanahdiyannahum subulana subulana waxul sabiluna pour nga xam ne nit ñi seen càkku yi lim bari du tere lanahdiyannahum ku nekk fa nga sàkku dana la fa jaaral xaalis ngay ut jaaral fii alal daraja ngay ut jaaral fii xam-xam ngay ut jaaral fii nangam ngay ut jaaral fii nangam ngay ut jaaral fii loolu yëpp lanahdiyannahum subulana moo daal di des nag ki nga xam ne moo ko tànn wa inna allaha la ma'al muhsinin képp koo xam ne tànn ci yooyu yëpp dara yàlla rek la tànn bu ko defee yàlla ne ko ana maak yëddi fi yëdëk ñu ànd dem seetal ma ñooñu fu lu ñuy mat ak lu ñuy def kenn attanu leen yàlla kottu moo leen attan moo taxit ñu nekk ak yàlla ci façon bu nga xam ne noonu la ko yàlla bëggee yàlla daf leen a may ñu nangoo toroxlu yàlla daf leen a may gisuñ ci seen bopp dara ci seen bopp ay na barhaamu wa ma barhaamu jeex na c'est fini ay na barhaamu wa ma barhaamu kii mooy kan lii mooy lan waxul sax tuddee ko sax wa man barhaamu bu ko defee nga xam ne mu foog na dafay ootal boppam xel ootalul boppam xel wa ma barhaamu def boppam kenn ci yi nga xam ne amuñ xel xatta fanu fi xubbihi wahaamu waaye barhaamu moomu itam moo wax ne li des fi ba ñuy gisee yàlla bés penc sama ndigal mooy dox ci àddina bi bu yàlla da sewtoon lu dul benn tip jox na ma ko ci ba ñuy taseeg yàlla maa ilif àddina bi seetal daraja bii muy waxee loolu ak daraja ba mu doon waxee wa ma barhaamu man tawadaa lillahi rafaahu llah tawadaa lillah rafaahu llah gërëm xale yi parce que sàgganu leen bàyyiwu leen seen bàyyi waxtu nekk yéen a ngi bëgg a dund ak moom bëgg a dundal itam ak moom lem daan dundal loolu mooy doom bu baax loolu mooy doom bu kawe loolu mooy doom bu yëkkatiku loolu mooy doom su ma bàyyi def tegal na ma fondation dama ci yokk même benn mool laa ci yokk dinaa ko ci yokk waaye parce que zurriyatan ba'duha min ba'din mu teg ci lu foor a foor wallahu samiun alimun ak noo mënti mel loo mënti oote yàlla mu ngi lay dégg ki lay dégg ku xam la jaxasewul laajtewul laajut kenn te dafa waxal boppam ne ana al alimul hakim ana al alim ana al hakim bu ko mos wax ci mbindee fi kenn ñemewu ko parce que du dëgg bu ko keneen waxee ko dul moom du dëgg
ah ndax loo xam-xam am na loo xam ne réer na la am na loo xam ne xamoo ko borom xam-xam dajalewut xam-xam yëpp benn côté rek ci lay nekk wuy am na yeneen côté yoo xam ne boo ci jaaree moom dafay mel da nga koy jàngal alif ba ji parce que xamu ko tax lu dul nag al aalimu rabbaani lu garaaw la kunu rabbaaniyin bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusuun kooku xam nga kuy professeur am mooy wattaqullaha wa yuallimukumullah koo xam ne yàllaay ses professeur moo lay jàngal ah waaye nag nit ñi ak seen ihtimaamaat ah am na yoo xam ne li ci àddina bi yëpp xam nañ ko wallahi lazim xam nañ ko xam nañ asamaan ak suuf ak yëpp xam nañ ko weer weeg bi yëpp xam nañ ko waaye nag seen yoon nekku ci haza amrullahi walillah jeex na man sama mbir mooy topp yàlla ci li ma sant rek utuma leneen topp yàlla ci li ma sant daw li ma tere loolu mooy sama itte te loolu laa bugg a tasaare ci nit ñi bugguma tasaare xam-xam yu bëri yii yëpp nga xam ne finalement dafay sànq nit wallahi lazim dafay sànq nit ah bon te xam naa ci lu bëri woote wu ma dara nag mais c'est vrai parce que alhamdulilah yàlla may na ma ba ma nekkee ci seen âge yi bugguma lu dul liir bugguma lu dul jàng bugguma lu dul gëstu bugguma lu dul xam lii lan la lii lu muy tekki waaye mos naa ñëw ci bàyyi na rahmatullah ndeysaan baa xam kaweem ma ñëw ne ko tari ñaari bayt ne ko bàyyi ñaari bayt yi ku ko wax xaw ma ko ne ma xaw ma ko du xamu ko mais yow mii ko soxla dama seeti ko tax mi ngi ci téere yi nga wax sa liggéey la yow mii ko soxla pour xam ko dama seeti ko mi ngi ci téere yi gis nga nit ku kawe nit ku mat nit ku ko mat ah nit ku ko mat yéppay mat digganteem ak doomam sax jaarelewu fa bàyyi ak doom jaami yàlla bu ndaw jaami yàlla bu mag rek fa nekk te yàllay maye ah loolu ci mbaax googu te Sénégalais bu nekk mën naa wax ne loolu la yaroo kër baayam ndax Sénégalais bu nekk baayam la njëkk a gis mu julli yaayam la njëkk a gis mu julli baayam la njëkk a ànd dem ci jumaa ja ah baayam a koy wax lii baaxut baayam a ko njëkk a wax yaayam a ko njëkk a wax soo amee maam ju mel ni maam Yaasin nag moom dafa nekk kàcciri ah du em ci lii baaxut daf lay caw ba pare doon laa wax rek ba nga defati ko alors maa ngi ngëlalali rek def naa doy na de nga topp ci gi déglu salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu